asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yii de donte ñu koy jéem a wax ci kàllaama nasaraan waaye nag waxi ku tedd ki la ci mafatihul bichri donte waxuñu arab bi itam dafa wax suñu borom subhanahu wa taala daf ni ko na nga sa bénédiction na tasaaroo ci man ci samay mouvement samay yëngu ak samay dal yëpp waaw yëpp na nekk yu samay yëngu ak samay dal su may mouvementé wala su may pause sa bénédiction na tasaaroo ci may alterner ci samay yëngu ak samay dal yëpp waaw sa bénédiction di alterner waaw te nga may fournir yi itam te nga may jox don wu expression ak compréhension te itam samay expression yi itam nay dàq lem waaw sama làmmiñ la ma ciy wax moo xam ku koy dégg wala ku koy jariñoo njëriñ li ciy jógee ci samay wax waaw njëriñ li ciy jógee na dàq lem te itam éloquence yi itam bu ma ko yemlee kenn te samay wax yi itam na nga ko def ñi nga xamante ni dañoo am ay tawate xol mooy ñi nga xam dañuy angoissé wala ñuy stressé wala ay waaw wala kañaan nekk ci seen ci maanaam samay wax nay faj yooyu tawat ji nga xamante ni bi kenn du ko gis mooy tawate xol moom la wolof di wax songoong waaw keneen loolu itam nag ci ñi gëm ñëpp nag ñu góor ñi ñu jigéen ñi waaw na leen di faj ku ci loolu dal wax yàlla ni ko daal yi may bind daal maanaam nay doon lumière di leeral xol yi nga xamante ni bii waaw xol yi nga xamante ni bii dañuy sàkku xam-xam ak ci bépp jamono damay mujj waaw may leeral seen xol dal ne ko itam na nga ma def may soppit ñi gëm ñëpp muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi waaw di soppit itam jullit yëpp ak ñi nga xamante ne bii ñooy defkat yi yu baax yi naa nekk seen soppe waaw te itam nag tey jii laa bëgg nag nga defal ma loo xamante ni bii sax daal mooy fit moo ëpp li may laaj waaw te bu ma ci jotee bu ma tàggooteeg moom itam yow mi nga xam ne yaay yombal lu jafe waaw yow mi nga xam ne yaay terminus waaw lépp ci yow lay mujj waaw ni ko nag dama bëgg tey nga nekk sama témoin tey ci sama reconnaissance waaw sama reconnaissance waaye na nga ma fi desal de te naa jiitu ba noppi naa fi des waaw a nekk ca kanam naa raw daal naa jiitu te naa fi des itam éternellement te na nga ma jox espace boo xam ne maanaam dañu ma ciy ñee daal dañu ma ciy ñeel te nga leeral nag sama esprit sama te naa ànd conscience bu parfait bu ko defee te la paix itam ak sérénité waaw durant ma vie sama dund daal ni doon dund ko lu dund waaw sama dund daal na nekk lu éternel ba noppi te nekk lu sell lu leer nañ dafa wax yàlla ni ko itam boo ma joxee loo xamante ni bi dañ ma koy ñeewee ba noppi nga xam ne képp koo xam ne rek dafa am rek bonheur képp ko am bonheur daf ma ciy ñee ko defee loolu ba noppi nag ndax bi nga ko defee boo ko defee ba noppi itam fekk na nga dugal ma ci poche ka nga xamante ni bi à travers moom ci la ñuy duggee àjjana waaw maanaam ki nga xamante ni bi waaw dama bëgg nga defal ma loo xamante ni bi jigéeni xuurul ayni yi jigéeni àjjana ya nga xam ne ci sama ci li may bind ci la ñuy béggee waaw dama bëgg li may bind jigéeni àjjana yi nga xam ni ci la ñuy béggee moom la ñuy woy waaw bu ko defee nga xam ne ci loolu nga defal ma ci loo xam ne képp koo xam ne ku boroomu texe la daf ma ciy ñee waaw ndax ba nga ma dugalee ndax ci barket yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nga ma dugalee ci poche am waaw ci éternellement waaw ba ci àjjana ya ba darul xaraar moo tax daal don bi nga xamante ne bi moom laa lay laaj moom dama bëgg jamono bu nekk muy féete kaw don yëpp te nga def ma nag may soppet ñi baax ñëpp ñi nga élire ñëpp waaw ni ko daal dama bëgg nga orné waaw nga décoré orné sama zahir li ñuy gis waaw ba du yem ak benn taar sama baatin itam nga def ko noonu yow mi nga xam ne loo feeñal mu feeñ te li ma jaayante yow itam li nga xamante ne bi dama ko jaayante woon ak yow ci prix ba mu nekk prix bu abordable muy prix bu mucc ayib dama bëgg nga tegal ma ci benn plus de bien boo xamante ne bi bu ànd ak bénéfice waaw
bu ko defee ta nga desal ma fi nag te lépp nag di taar lépp di taar bu ko defee yu nar a ñaaw yëpp yu ñaaw yëpp nga soppil ma ko defal ma ko yu rafet te it sama des fi daal moom sama des fi waaw ñi nga xamante ni nii dañ ma bëggoon a faat far ñoom ñu faatu man ma des fi sama des fi na doon lu leer lu mutt laq waaw su samay wax itam nga def ko muy émerger muy jariñe ba noppi di faje waaw sama kàllaama samay wax waaw nay jur émergence waaw te nay guérir